تعلم من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، louange et grande à Allah qui a créé le mâle et la femelle, les a comblés de bienfaits afin qu'ils te soient reconnaissants. Prière et bénédiction sur ton messager, la représentation la plus parfaite de la dignité humaine. Il nous a laissé sur une voie blanche dont la nuit est pareille au jour, ne la délaisse que celui qui veut s'assombrir dans les garments. Que la paix soit sur lui, ainsi que sur sa famille et ses compagnons, et sur tous ceux qui suivent leur voie jusqu'au jour dernier. Le Saint-Coran regorge de belles histoires aux enseignements nombreux. Mais celle d'Adam et Ève est assez particulière du fait qu'elle traduit la première expérience humaine. C'est l'épreuve de la vie pour l'homme et la femme, deux êtres coexistant dans une parfaite complémentarité. À travers ce récit, le Coran mentionne des caractéristiques originelles communes à tous les humains. La première caractéristique qui nous est dite à leur égard est qu'ils sont des êtres dotés de science. Dans un dialogue entre Dieu et les anges, il nous est dit ceci. Lorsque ton Seigneur dit aux anges, je vais établir sur la terre une guerre, ils disent, vas-tu y désigner quelqu'un qui y mettra le désordre et répandra le sang, alors que nous sommes là à te sanctifier et te glorifier? Il dit, en vérité, je sais ce que vous ne savez pas. Il apprit à Adam les noms de toutes choses, puis il les présenta aux anges et dit, informez-moi des noms de ceux-là. Si vous êtes véridique dans votre prétention que vous seriez plus méritant qu'Adam, ils dirent, gloire et pureté à toi. Nous n'avons pas de savoir si ce n'est ce que tu nous as appris. Il dit à Adam, ô Adam, informe-les de ces noms. Puis, quand celui-ci les eut informés de ces noms, Allah dit, ne vous ai-je pas dit que je sais les mystères du ciel et de la terre et que je sais ce que vous divulguez et ce que vous cachez. Sourate 2, verset 30. Au verset 33. La leçon principale qu'on peut tirer de ce dialogue est que la science utile, islamique ou profane, élève l'homme à des degrés plus hauts lorsque son usage respecte une certaine éthique. La deuxième caractéristique de l'homme, comme de la femme, c'est qu'ils sont des êtres de divinité. Allah dit en ce sens, certes, nous avons honoré les fils d'Adam, en leur octroyant la dignité. Sourate 17, verset 70. Cette dignité humaine a fait qu'Allah subhanahu wa ta'ala a appelé les anges pour se prosterner devant Adam. Allah dit, et lorsque nous dîmes aux anges, nous demandons aux anges de se prosterner devant Adam. Ils se prosternèrent à l'exception d'Iblis qui refusa, sans flagorer et fut parmi les infidèles. Sourate 2, verset 34. Ce verset nous donne une information de taille, c'est-à-dire, attention, il y a à côté un négateur, obsédé par l'arrogance, il est jaloux et s'oppose à la dignité humaine. Il ne ménagerait aucun effort pour vous faire perdre votre personnalité. Par la suite, Adam et Ève furent invités à vivre dans le paradis, en ayant la permission sur toutes choses, à l'exception de l'homme. Le Tout-Puissant dit, et nous dîmes, ô Adam, habite le paradis, toi et ton épouse, et nourrissez-vous-en de partout à votre guise. Mais n'approchez pas de l'arbre que voici, sinon vous seriez du nombre des injustes. Sourate 2, verset 45. Ça veut dire, en quelque sorte, que vous êtes des êtres libres, affranchis de toute servitude, exploitation, mais avec la reconnaissance de quelques limites qui montre votre relation avec le Seigneur de l'univers. Il s'agit là d'une illustration parfaite
des bienfaits qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a comblés afin que nous soyons reconnaissants envers lui. Mais parfois, l'homme manque de résolution. Il manque de résolution et se laisse guider par ses passions qui le dominent et le terme dernier justice, la transgression. En effet, l'homme est mû par des tentations fortes qui le dominent parfois et le plongent dans l'oubli. Et voilà une troisième caractéristique, l'oubli. Le Coran mentionne, en effet, nous avons fait une recommandation à Adam, mais il oublia. Et nous n'avons pas trouvé chez lui de résolution ferme. Sourate 20, verset 115. Les deux êtres savent qu'il y a le jardin où il est innombrable, dans lequel ils sont invités à vivre avec permission sur toutes choses. Ils savent, en revanche, qu'à la limite de ces délices, il y a un arbre qui leur est interdit. Et pourtant, sous la force de la tentation du diable, ils vont dépasser les limites et commettre le péché. Mais la faute n'est pas leur manque définitif. Car au-delà de l'oubli, ils sont caractérisés par le souvenir, le refus. Et le Coran nous dit à ce propos. Puis Adam reçut de son Seigneur des paroles, et Allah agréa son repentir, car c'est lui l'agréa au repentir de miséricorde. Sourate 2, verset 37. Ainsi, il a été pardonné et purifié de la souillure du péché avant de descendre sur terre. Frères et sœurs en Islam, ceci marque le début du combat perpétuel. Durant le séjour de l'homme sur terre, Allah n'a-t-il pas raison quand il dit « Nous avons certes créé l'homme pour une vie de but. » Notre adversaire a fait un vœu en disant « Je vais le amener de la vie sur terre, je vais les égarer tous. » Sourate 15, verset 39. C'est dans ce sens qu'Allah nous met en garde en ces termes. Ô homme, la promesse d'Allah est vérité. Ne laissez pas la vie présente vous tromper et que le grand trompeur Satan ne vous trompe pas au sujet de votre Seigneur. Le diable est pour vous un ennemi. Prenez-le donc pour ennemi. Il ne fait qu'appeler ses partisans pour qu'ils soient des gens de la fournaise. Sourate 35, versets 5 et 6. Et dans sa miséricorde infinie, il a mis des moyens de lutte à notre disposition et nous fortifie par des paroles en disant « Combattez les alliés du diable, car la ruse du diable est certes faible. » Sourate 4, verset 75. Quels sont ces moyens mis à notre disposition? Nous pouvons en citer 5. Le premier, c'est la foi correcte, basée sur la science, basée sur la connaissance des fondements de la religion. C'est ce qui permet aux musulmans de s'investir pleinement dans l'adoration de Dieu sans rien lui associer et de circonscrire ses actes d'adoration dans la voie du prophète et sa mission. Le deuxième moyen, c'est la sincérité, car le diable n'a pas du secours de serviteurs sincères. Le troisième moyen, c'est se refuser auprès d'Allah contre les ruses des démons. Il est le meilleur protecteur. Quatrième moyen, se rappeler constamment de Dieu, de Allah, à travers des invocations prophétiques dans différentes circonstances. Cela permet de sortir du cercle de l'insouciance. Cinquième et dernier moyen, ne pas suivre les pas du diable pour ne pas tomber dans ses pièges. En résumé, l'histoire d'Adam et Ève montre que l'homme est un être de science, que la science utile l'élève dans des degrés qui ennoblissent son caractère, c'est ce qui ferait de lui un être de dignité. Par ailleurs, il a des ennemis comme l'âme charnelle, la passion, le négateur arrogant et brusque qui agissent contre lui pour lui arracher sa dignité originelle. Il est aussi caractérisé par l'oubli et manque parfois de résolution. Il peut se laisser guider par ses ennemis jusqu'à commettre le péché. Mais la faute n'est pas la marque définitive de la culpabilité. Car, après tout, il y a le souvenir, le regret et la possibilité de retourner vers Allah.
Et dans le retour vers Allah par le repentir, il y a la réconciliation avec la divinité originelle. La vie sur terre est certes une vie de lutte, mais nous avons des moyens nécessaires pour vaincre l'ennemi. Alors, le défi est là devant nous, réussir le mois béni de Ramadan. Le mois béni qui profile à l'horizon, le mois où il y a des innombrables. C'est un moyen d'introspection, de retour vers Allah. C'est un moment de multiplier les bonnes œuvres pour changer nos comportements. Après ma disparition, واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلوات الله وسلامه على حبيبنا ونبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين موكي جلتي يوم يسال اسم الله تبارك وتعالى بجلتي انتم محمد صلى الله عليه وسلم بقناع الخير والاكمل mama djabotam ak ala boram ni ak kepp ko xamne ya ngi top sen yoon ba kero sun borom di ati ay jaam yena lolou xam ngeen alquran bayina ay histoire so borom subhanahu wa ta'ala metti ni histoire yoyu ngeen ñu jëne ci ay jangal yo xamne daf ñu jëne fi ci aduna ba kero sun lañu ak borom subhanahu wa ta'ala ñu doon ño xamne dañu tek waye histoire bi nga xamne moy histoire mam sunu adam ak mam sunu hawa dafa am ay jangale ndaxte dundu jafé jafé yi nek ci dundu doom adam ñu ñoo ko jëk jankon jël motax sunu borom nek li ñu seen histoire ci alquran ngeen ñu dal di jël ay resolution ñu dal di jël ay jangale yu xamni suñ ko jëfëndiko ñu dal di ñëmal sunu dundu fi ci aduna ba kéro sunu dañeer mom mom borom subhanahu wa ta'ala ñu mëna nek ñoo xamni dañuy tek histoire bobu xam ngeen ci sunu borom tabaraka taala dafa amone yeneen bindafu ni mu wacce won ci kaw suuf bin fi ñewé ñu tour deret diak ba jëm jamono bu digal malaaka yu alaj leen malaaka yu alaj leen bam démé nak ba na tek ci kaw suuf ko xamne moy muntu bindafu yoyu bëgg indi doom adam fi ci kaw suuf mu daali wo malaaka yi mu ne yoyu sallallahu alayhi wasallam fatali kul bis bi nga xamne sa borom wo malaakai ne len inni ja'ilun fil ardi khalifa dana wacce ci kaw suuf ko xamne moy wut bindafon yoyu moma fay taxawal li ma bëgg malaakai ne ko ndax dang fay wacce waat ko xamne su fa dewe dafa yaqali tour deret alors que ñun ñu ngi fi dila magal dila selal dila jaamu te duñ dama sa moy sun borom bi ne len xamna duñ xam xamna ko len xam mu da di jël adam xamal ko mbir yi am ci aduna mu xamal ko turum yeb mu da di jël mbir yoy daral ko malaaka yi mu ne xibaare len ko turum mbir yi mu fekente ne degg ngeen japp ngeen ni yegg ngeen ci jaamu yalla ci selal ma yegg ngeen ci kawé way bo xamne yeena dana yeey ci taxawal mission bi wax len mo mbir yi dum tut ينكو سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ينكو سلم نيل لا يوم سن بروم نا تي خامون دا نودول لو ني خامون سن بروم داري و ادم منكو ادم كاي واخا تور ني كاي واخا تور ني ادم دا دي نيو مو كوماسي دي لين ديمال لي بورتابل لي فانتيلو لا نانغام نانغام تودول لين تورو ييب سن بروم دي لين ndax waxuma len won xamna kumpay yi nek ci asaman ak suuf te xamna li ngeen di denc seen bir xol te xamna itam li ngeen di feyna ci kaw ma xam won kon nga gis ne xam xam fi suñu borom jox doom adama xam xam bi mu ko jox motax mu teral ko kon lim ko jëk terale moy xam xam bokki xam xam dafa yëkëti doom adama ci ay daraaje yu kawé da fay tax ni ñi wék ko bien sûr bu fekkenté dañu nekk ci société bo xamné ragal yalla ak maam ci mo fay dox xam xam ci kaw lool lañu jitalé doom adam top ko bu diglé ñu jëf bu téré ñu ba motax abu ishaq al-mandiri mu ne yow mi nga xamné da nga bëgg jité doom adam yi
dana bëgg su diglé ñu def so téré ñu ba kay ma ngi lay wo ci lo xamné sa terangu ci la nek boko amé ci ngay am ngir yoy yëpp yi ngay bëbëc nit ñi top la nit ñi jital la bo diglé ñu def bo téré ñu ba mu ne ko ma ngi lay wo ci xam xam ababakari nga aw ko law ka jafta ila ma fihi hawluka law aqalta ila aymin taqulu bihi imaman muta'an inna hayka wa in amarta wa yajlu ma bi'aynika min 'ashaha wa yahdika at-tariqa idha dhalalta wa tahmilu minhu fi nadika tajan wa yasuqa al-jamala idha 'ayta yanaluka dhikruhu yanaluka naf'uhu ma kunta hayyan wa yabqa dhikruhu laka in dhahabta muneko mangle wo ci xam xam ci lo xamne boko amé ci ngay nekké imam ci lañ lay jitalé doom adamay top la bo diglé ñu jëf bo téré ñu ba té xam xam moy lo xamné li nga xamné mo lëndëm ci sey bëkk mo la koy léralal bo démé ba xam ko fo jëm bo tié sa loxo gindil la wala yoon mo moy bi nga xamné bëpp jotaay boy dem dafa am daf lay rangal am ndëpp moy kuron bi nga xamné buri lool lañu sol bëpp jotaay boy dem nga koy rango té mo lay solal lo xamné woddo la lo xamné moy taar di nga démé ba raflé kon ndéré ñi mu am li fekk ya nga dund ndéré yi daf lay fekk ku am xam xam ndéré yi daf lay fekk li fekk ya nga dund waye itam bo faato bo génné ci aduna ni ñi dañ la koy tuddé dañ ko tuddé sa gannaaw wala passé yu magi ni tuddé ay bir yépp xam xam wala ko may université yi ba der ci université Cheikh Anta Diop même bu fekkee dina xam xam aduna la waye am nañ xam xam motax bañ démé dañ ci dina ko tuddé ci gannaaw kon xam xam da fay bagal doom adam xam xam bu fekkee dina xam xam diina la mom jëf lay wote jëf ko wara jëfé jëf yo xamné da fay and ak tek gi ak yaa parce que lool motax nit ñi naw la nit ñi naw sa jikko top la ko bo diglé ñu def bo téré ñu ba parce que xam nañ ci la muy diglé xam na ko la muy téré xam na ko bu dé xam xam aduna lay itam ci fann bu mënti yoon nak suñ koy jëfëndiko dafa lambo ak lék li ñi tuddé digité doom adam dafa wara sam walté digité doom adam té xam xam dëgg moy bo xamné dafa lay jël ragal borom subhanahu wa ta'ala العلم ما اكسب خشيه العميل ومن خلا منه فجاهل مليم خم خم موي كو خا ندي دافلي خيتيل راغال بروم سبحانه وتعالى واي كيب كو خا ندي روتي نين راغال يالا تي موم خمول دار خمول دار والذي لم يخش رب العالمين ليس بعالم ولا اخنا فنون بيدال خيت خم خم بلا مانتي دون بو مانتي دون نانا تيري ييب واي بو فكنتي ني سا خم خم بوب jurelu la ragal borom bi subhanahu wa ta'ala xamul tous ba la ngay xam ni xamul tous taxaw ci kanam borom bi subhanahu wa ta'ala mo xam ni tirafu ni ay jeulal raaye yu beunti doon mo xam ci walu medicine la mo xam ci walu infographie la xetu xam xam bu beunti doon bu fekente ni lolu jurelu la ragal borom bi subhanahu wa ta'ala soorale wo ci borom bi subhanahu wa ta'ala ci sey bir bi ko jefandiko bis bo taxawé ci kanam borom bi gëna ci ko bis bo taxawé ci kanam borom bi gëna ci ko parce que ci hadith yi sallallahu alayhi wasallam wax ni nit du sek lenn diego ci yow ma xam du ndek bi laaj ay mbir te bokku na ci ni koy laaj moy xam xam bi mu la joxol naka nga ko jëfëndiko won bo xam xam aduna la do ci jëf ndax da ngay jël xam xam bokku di ci yegal ay yeen yo xamne da nga doye di ndax da ngay jëfëndiko xam xam bo xamne da ngay xoti on may doom adama ndax da ngay jëfëndiko xam xam bokku di xoti war may doom adama ba digité bi nek ci doom adama ko wuñi diko wacce wacce waye donc lolu ma ta baye xel te doom adama ku am personnalité la ku yitel borom bi tabarak wa taala sun borom neena wa khalaqna bi bani adam te deug deug de ñun yalla dañu teral doom adama wa hamalnahu fi al-barri wal bahri wa razaqnahu min at-tayyibat wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila sun borom dafa jël doom adama yëkëti ko ci kaw lu bari ci lu bind ci ay bind dafa ni sunu borom da day jox form bo xamne form bu jekk la mu jox ni melokan bo xamne melokan bu taaru la wa sawwarakum fa ahsana suwarakum
sunu borom daal di leen melal mu taalaal seen melokaan bi xool doomu aadama comparé sa bopp ak bola yi nga xam ne sunu borom melokaan bi na doom melokaan bi taal sunu borom bi mu bindee doomu aadama ba pare mu xam ne ki mu bind nii famu bi mu ko jox ak taar bi mu ko may sunu borom daal di kañ boppam mu ne fa tabaarakallah ahsanul khaaliqin barkeel na ki nga xam ne moo gën jaa rafet mooy gën jaa rafet bind ci lam ci lam bind moo gën a rafet la ci lam bind kon doomu aadama bi ko suñu borom bindee ci anam boobu bi mu bindee mbindaafoo bu toll noonu yemul foofu mu jox ko dignité jox ko personnalité wekk ko yëkkati ko ca kaw dafa woo ma naa kay ne leen kaay leen sujjootal kaay leen sujjootal ma sama bindee bii ma naa kay yëpp daal di ko sujjootal ba mu des Iblis ma fa nekkoon te nekkul woon malaaka parce que malaaka du mooy digal borom bi laa yasunallah ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun mu lànk mu ne ko kii dama ko sujjootal parce que maa ko gën yaa ngi may bindee safara moom yaa ngi koy bindee suuf kon kii maa ko gën dama ko sujjootal suñu borom ne ngeen gis déggee li mu wax kon Iblis seen noonu la inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa Iblis seen noonu la mi ngi noonu kon jàppeleen ko comme noonu jàppeleen ko comme noonu kon Iblis ne ko gannaaw ndax nga ma ci sa yërmande may ma rek ma dund ba keroog adduna di tukki suñu borom ne ko may naa la waat ci borom bi mu ne ko waat naa ko ci yow ci sama ngaay gis ngeen Iblis ak li muy bon yëpp suy waat ci borom bi day waat suy waat ci borom bi tabaraka taala day waat mu ne ko waat naa ko ci yow ne danaa fexe ba dignité bi ñu ko jox personnalité bi ñu ko jox ma rocci ko ci moom ba dignité bi nekk ci moom mu ñàkk ko parce que dignité doomu aadama teraa nga am mi ngi ci jaamu boromam tabaraka taala moom dong mu ne ko danaa leen dikkee ndeyjoor danaa leen dikkee càmmoon danaa leen dikkee ci kanam danaa leen dikkee ci gannaaw ba bépp yoon boo xam ne dafay jëmee ci yow danaa fa toog képp ku ñëw ma réeral suñu borom ne aadama kon dégg nga ko mu ne ko dugal aljanna yow ak sa soxla lekk rek nga leen soob ba mu des garab gii ba leen ko jege su ngeen ko jegee rek goreen ci xemul yi nekk aljanna yëpp lekk leen lu leen neex ba mu des genn garab bi ngi nii mu leen ko laaj kon loolu mbokk yi xool leen xemul yi suñu borom defal fii ci aduna te joxuñ ko dërëm oxygène bi ñuy nooy wér gu yaram bi ñu am ay loxo ay tànk mbir yi nga xam ne suñu borom loolu la ñu jox ñu koy jëfandikoo saa su ne mu ñuy njëriñ te defuñu loo xam ne mooy tax mu jox ñu ko xool leen xéwal yu ñu defal yëpp mbir yi dagal ndox ay boisson ay meew soow et cetera yooyu yëpp mbir yu dagal mu am ay mbiru limu yoo xam ne mën nga koo xolti mu ne yii bu leen ko laal parce que baaxul ci yéen baaxul ci yéen waaye doomu aadama ku mën a fàtte ku mën a weddi xéwal boroom la parce que moom bakkanam dafay bëreeg moom passion daf koy dugg Iblis itam mi ngi ci benn wàll la ñu ci geneen wàll ka di ko pousse ci ñaawte di ko pousse ci bonte moo tax Iblis doon la dikkale suñu maam aadama ak suñu maam Hawa ci aljanna mu nax leen ba la leen suñu borom tere woon ñu daal di ko laal garak suñu borom ci leen di wàcce moo tax mu ne wala ka daa xib naa ila adama min qabl fa nes wala na jib lak wa azma joxoon nañ aadama ay recommandation joxoon nañ ko ay dénkaane waaye Iblis fexe ne ba mu fàttee dañ ko waxoon lan moo ko jural loolu parce que amul woon dogu dañuy naan dogu bu amoon dogu Iblis du ko mën a dara kon suñu borom gis ngeen ni Iblis ndaxee suñu maam aadama ak suñu maam Hawa moo tax suñu borom daal nañu mettre en garde mu ne ñu yéen doomu aadama yi bu leen nangu Iblis nax leen bu leen nangu cheytaane fitnaal leen comme ni mu naxee seen ñaari maam yi ci aljanna bu leen ko nangu lépp loo xam ne seen borom dig na leen ko xam leen ne dëgg lu am la luy am la kon bu leen nangu dund adduna bi bu leen nax Iblis bu mu leen nax ci seen biir yi borom kon loolu ma ta bàyyi xel la suñu borom yemul foofu mu jox ñu ay ngànnaa yoo xam ne
suñu ko jëfëndiko dañuy mucc ci moom parce que iblis bi muy def yépp waat na dafa bakku mu ne borom bi dana fexe taaralal leen ci kaw suuf dana leen déedal ñoom ñëpp ba doo leen fekk ñu nekk ay tentapool duñ sant say xéewal waaye say xéewal dañ koy jël jëfandikoo ko ci leneen loo xam ne neexu la ci loolu lañ koy jëfandikoo moo tax iblis dafay fexe ba doom aadama daal di wet bi lépp luy diine dafay fexe ba mu jaamuloo ko leneen lu wuteeg boromam dafay fexe ba muy jaamoo boromam mbir yoo xam ne bokkul ci diine dafay fexe ba muy nuuru ci ay bokkaale ba muy nuuru ci ay bakkaar yu mag dafay fexe ba muy xuus ci ay bakkaar yu ndaw te di tuub dal ci boromam subhanahu wa taala kon yooyu yëpp iblis daf koy dafay fexe ba jural ko doomu aadama waaye suñu borom ci mbaaxam mu jot ay ngannaay yoo xam ne mu ne su ngeen ko jëfandikoo da ngeen mucc ci moom mbokk yi ngannaay yooyu mooy nag bi ci njëkk mooy gëm gu dogu ngëm gu dogu bu wér bu tegee ci xam-xam parce que gëm boobu mooy tax nit ki am xër ci wàllu jaam yàlla mu tënk boppam ci yoon bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon la indi mu am dogu bi nga xam ne maam suñu aadama suñu borom doon la waxoon ne amul woon dogu ba nit ki fàllu ci wàllu jaam yàllaam te képp koo xam ne am nga dogu ci si jaam yàlla iblis dafay xaw a naagu waaye doonte du sonn nag bu la bàyyi waaye dafay xaw a naagu bu demee nag ba mun su la teree jaam yàlla lan lay def day fexe ba lépp looy def ci diine doo ko sellal kon ñaareel moyen bi mooy sellal al ikhlas mbokk yi al ikhlas gis ngeen iblis bi mu bàqoo mu ne borom bi ñoom ñëpp danaa leen dewloo ci kaw suuf moom moo waxal boppam ne ba mu des illa ibadaka bi humul muxlasin ba mu des say jaam yoo xam ne dañuy sellal képp koo xam ne dafay sellal jaam yàlla mënul ko dara du ma am benn gisu ci moom xool leen yonent yàlla Yusuf alayhi salaam sunu borom bi ko muccale ci fexe ku jigéen kooku di Zulayka sunu borom dana la wax innahu min ibadina muxlasin moom day dafa bokkoon ci sunu jaam yoo xam ne dañ doon sellal moo tax bi mu tollee ci situation bu metti boobu sunu borom daal di ko sauver ci situation boobu benn histoire boo xam ne Ibnul Jawzi dettali na ko benn waay soo xam ne dafa am benn garab boo xam ne nit ñi dañ ko doon jaam moom mu jóg benn bis rek parce que moom da doon jaam borom bi mu xam ne lii bokkaale la ñii da lii bokkaale borom bi subhanahu wa taala mu daal di jóg merte yàlla tax jóg jël sama ñëw bëgg a boor garab gi ba mu demee ba ci yoon bi seytaan daal di soppaliko nit mu taxaw ci kanamam mu ne ko foo jëm mu ne ko garab gii laay fab parce que liñ ko jaam ay bokkaale la mu ne ko kaay ma proposé la beneen affaire kaay def marché kaay ñu conclure benn marché bàyyi garab gi bu ko kor saa su ne boo yeewoo rek mu may la ñaari dinaar boo yeewoo saa su ne rek mu may la ñaari dinaar mu wax ko bërëb boo xam ne foofu lay fekkee dinaar yi boo yeewoo rek xoolal bërëb sangam di fa fekk ñaari dinaar ma la ma may la nga bàyyi garab gi mu ne ko d' accord mu ne ko d' accord na waaye si daal di dellu këram mu fanaan bi mu yeewoo mu dem bërëb ba gis fa ñaari dinaar jël ko mu tëddaat lendemain mu yeew rek demaat foofu gisul dara même gisul dara mu ne waaye si dafay fon mu daal di mer jël sa ñëw naan day koy garab waaye si ne ko ñëwal li nga may fekk ba mu demee ba ci yoon bi iblis taxawaat ci kanam mu ne ko foo jëm sa waay mu ne ko yow danga may fon yow danga ma ne woon chaque jour danga may jox ñaari dinaar te tey gisuma dara mu ne ko tey nag fii nga may fekk tey nag fii nga may fekk même avancé rek mu jël ko yëkkati ko dóor ko ci suuf xaw ko rey xawtul mu rey ko mu ne ko ndax xam nga may kan mu ne ko déedéet mu ne ko man maa iblis bi nga ñëwee woon jour boobu bi nga ñëwee boobu yàlla moo la taxoon jóg da nga amoon sellal sa mer bi sa borom moo taxoon nga mer moo tax bi ma ñëwee amu woon benn issue xaw ma fan laa lay jaar xaw ma fan laa lay jaaree amu woon benn kattan ci yow ma xam ne su ma la soggee rek da nga may daal su ma la soggee rek da nga may daal moo tax ma fexe la
ñu dal ko bayyi fi jëfëjiko ko sagal kon yow lo dal ya ko sa bok ko mer ko ba ngi ñew wër la bo xamne dañ wara tuub dem ci borom subhanahu wa ta'ala wër la bo xamne dañ wara hisab suñu bop ko ni ko ma ni ñu xata dal di waxe hasibu anfusakum qabla an tuhasabu hisab leen seen bop bala ñu leen di bali waye pese leen seen jëf bala ñu leen di pese kon di andi la yo xamne bëgg nañ ko faté bi bokk bi ko faté suñu bokk yalla subhanahu wa ta'ala ñu koy ñaan ñu musal ñu ci xey iblis ñu koy ñaan itam ñu gën ñu sax sax ñu jabot yalla subhanahu wa ta'ala ñu koy ñaan ñu yeggé ñu ramadan may ñu leen bu yanam may ñu tax ñu wor nek ci situation yo xamne ñu koy woré wërsegal ñu nek yo xamne dañuy xër ci jamm yalla ñu multiplier suñu bonne action ñu multiplier suñu jëf bu baax ci ramadan da ci flo bi nga xamne non lañ ci sentu nga ci ko am lool yom nak yalla ci defal hada wa la sallallahu alaihi wa sallam.